lànk di jéem a siisu duñ la may jabar ak du sa xeet ak dugg na fi génn na fa léegi jaar na nii dinaa leen ko baaxee jël leen yéen góor ñi ñaani jabar waa kër gay bañ jël leen bii ma baaxee leen ko mënu ñoom mu sa ka maccat ba duñ la wax indil góor ñu may la jabar fuñ mën a jaar dañ la may jabar acca sama réalisation xaw ma réalisateur xaw ma lan saa yi sàppel ma fii doog a kii waaw acca ma ngoog day tas këram xolam di jaar daa ceebu tey nga yañe laax daa ceebu tey nga yañe laax jaaxal na mbooleem xarnu bi léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu ne mërit wala mu xàcc def purit ndaw njombe gaañi xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay ñii di wajaa siri baqaay te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi ñi leen ngi xàcc defi chef ñii defi dakk ngir bañ a loof ñii daw baraw dey nu xii moo tee nga naatal xarnu bi borom Tuuba moo tee nga naatal xarnu bi moo tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar abada ngir yaa nu tàggaleeg bi daa tuub nanu mbooleem la nu daa bakkaar ci xeji xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu dootu nu foox xammi nanu dootu nelaw yew nanu yërëm nu naatal xarnu bi ram Tuuba yërëm nu tey yaru nanu dootu nu foox xammi nanu dootu nelaw yew nanu yërëm nu naatal xarnu bi sunu joxoon la nu yoroon dootu nu def la nu defoon xanaa yëgoon yaru nanu peddi laajal xarnu bi sunu joxoon la nu yoroon dootu nu def la nu defoon xanaa yëgoon yaru nanu peddi laajal xarnu bi yërëm lu nan torox lu nan jooy nanu ren saraxtu nan soppiku nanu jébbulu nanu sarax nu naatal xarnu bi ram Tuuba sarax nu naatal xarnu bi yërëm lu nan torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu soppiku nanu jébbulu nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nan sun këri baay gàddaay def la sunu baay Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi murid yi saali nanu ren ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon lanu yoroon yóbbu nga booti xarnu bi yaa leen joxoon acca yaa ñu joxoon lañ yoroon yóbbu nga mbooti xarnu bi acca 88 628 19 05 gars yi dégg leen ma bu baax a baax yéen ñi ñaani soxna gars yi di bañ naan duñ la may jabarak dugg na fi ak jaar na fële di la dugal ci dimension yoo xam ne doo comprendre jëlal ma jox la bu garaaw a garaaw bu yéemee sax ala kulli halin xanaa xale bu jigéen ba faatu fa yàlla mooy tey ñu may la ko de moom waaye fekk moo ngi dund danañu la saawaay ni wax ba neexul waaye indi goro ñu may la ko xam naa ne su boobaa du ñàkk ñu sàndaxta di la maanaam di takk sa biir bu ñu la waroon laaj téeméer laaj la junni waaye su boobaa yow assumer sa responsabilité rek yow te mën a joxe nii lañ koy defee ma expliqué ko explication bu clair defoo ko nag ngiri gel pour kuy ñaani soxna ay mbokkam bañ laa la wax te bañ nga teguñ ko ci dara lu dul ci nafsu ci bakkan dama koy dencee sama doomi diw ndax moo ëpp xaalis ak ay dama koy dencal yaa yooyu noonu taxu may wax déedéet waaye nag bu fekkee bañ nga dafa am lu ko sabab te muy dëgg góor tegu ci diine ak lislaam amul muskila waaye bu dee bañ yi nga xaw moo xew léegi nii di xeebat ak xeebantal yooyu noonu yooyu moom du bañi dara yooyu moom sëñ bi du bañi tus waaw jëral lii ma wax la yéen waajur yi may leen seen doom yi waaw su ko defee da ngay bind ayatu kursi yi ngay bind ñetti ayatul kursi yi ngay bind bu góor jigéen ngunu ngaan nga ubbi mbooleem miim yu ca nekk soo ubbee miim yi nekk ci ayatul kursi yi nga dugal ca turu kiy sàkku ak ki ñuy sàkku c'est-à-dire moo di li ma bëgg a leerale mooy
man mii tey su ma bëggoonoon ñaani war xafaal jabar yaasin màngaan yaasin ma ca nos ga bañ yaasin sekk maa ngi tuub mu lànk damay dugal sama tur ca kaw miim nga dugal turu war xafaal ci suuf gi maa koy féete kaw man maa koy nopp yaa ngi dégg ma dugal ko ci ñetti ayatu kursi mbooleem miim gu ma ubbi noonu daal di bindaat beneen ayatu kursi defar ko noonu ubbiwaat miim yi dugalaat ci sama tur ak turu ñaawee war xafaal ubbaat miim yi di bindaat beneen ñetteelu ayatu kursi ubbiwaat miim yi dugal ci sama tur ak turu ajaa ñaawee war xafaal tëj miim yi xam nga 9 ayatu kursi nga am nga bind benn faatixatul kitaab ubbi mbooleem miim yi ci nekk boo agsee ba ci wala daali na gi nga ubbi daat gi soo bay daat nga dugal ci ximaarun nga bind ci biir daat gi ximaarun googu nag da ngay ubbi miimu ximaarun nga ngay ubbi léegi faatixa gi miimi faatixa gi da nga ci dugalaat talub ak matlu bi nga ci dugal comme man ak ñaawe ma dugal sama tur ci kaw def turu ñaawe ci suuf daal di tëj miimu faatixa googu noonu yaa ngi comprendre baax a baax léegi su ma bindee faatixa bi ba ci wala daal di nga damay ubbi daat gi bind ci biir daat ga ximaarun xam nga ximaarun moom mooy tekki mbaam ci àdduna di ngeen comprendre déglu leen bu baax su ko defee ximaarun googu noonu ngay ubbi miimu ximaarun gi bu fekkee yaay bañ dugalal yaay ci biir turu yaay nga adat seen tur xam nga ximaarun gi boo bëggee dugal tur day métti waaye adat tur yi su baay bañee adadal turu baay su yaay bañee adadal turu yaay bu ndijaay bañee adadal turu ndijaay bàjjan noonu tàntaak umpaañ koo jàpp ni mën naa tee sëy bi am rek adadal turu mu doog ci biir ximaarun googu noonu yaa may dégg nga tëj ba mu jekk nga wut doomu koko na koko bi mag nag xam nga koko am na ñetti turu koko xaw ma seetlu ngeen comme déet waaye koko lu garaaw nga noonu koko am na ñetti bën su ko defee nga wut koko bu mag ndax xam nga fooy bi mën naa rëy ndax comme 9 ayatu kursi la fooy bi mën naa ngande ak benn faatixatu kitaab xam nga kon day rëy noonu koko bi da nga koy bënn waaye doo tuur ndox mi nga jël téere bi nga sañ ko ci biir turu bi nga bënn ba mu jàll ci biir nga fatt ko ba mu jekk soo paree nga wut morso néew perkal morso néew bu dee morso bu ñu sàngee néew ba mu des sax moo gën a gaawati moo gën a tawfeex nga lax ko ci koko ba mu jekk nga gas ko nga suul ko benn point nga bindaat 9 ayatu kursi comme dab na nga ko defee woon na nga ko liggéeyoon nga defee ko noonu yaa ngi dégg nga bindaat faatixatul kitaab ubbiwaat miim ya comme na nga ubbiwoon miimu ayatu kursi dugal ca talub ak madlub Moustapha Basiru ak Adja ñaawe ci kaw Moustapha ci kaw ñaawe ci suuf nga ubbaat ko soo ñëwaatee ba ci wala daal di ne nga ubbiwaat daat gi bind ca ximaarun adadaat turu ña nga adadoon ña doon bañ ci séeba nga dugal leen ci daat googu noonu ci miimu ximaarun gi ub ko yaa ngi may dégg daal di koy jàmm saafara sangoo ko ñetti fan sangoo ko 3 jours soo ko sangoo ñetti fan ba noppi soo paree da ngay adat ximaarun ngay adat li mu ximaarun ngay adat di ko wirdi wala daal di ne kese suba ak ngoon diirub ñetti fan wala juróom-ñaari fan nga demaan ni leen may leen ma soxna nga xool yée doo dégg kun la demal de mukk duñ la may jabar doo ko fa déggat de dañ naan la kaay xool neexul ba neexul waaye nan la may jabar ndax daa mel ni bëgg nga ko commencé wàcc xanaa buñ la takkul ci côté financier naan la nangam ngay joxeek may gu njëkk geeg yaak nii yeeg warigal nii moom garaawut mais boobaa na nga ko assumé yow na fekk nga jekk rek yow fa yàllaaw yow ndax àdduna mooy doxee noonu loolu moom amul baay bu dëgër bopp ba mucc ca amul yaay buy dencal doomam keneen ak keneen ba mucc ca amul bàjjan bu naan sama doom ji sama ndijaay diw laa ko may ak sama doomu nangam déedéet may leen seen gone yi te yàlla tax te ngeen ba caaxaan yi bañ ci farata baax na waaye bañ ci yoo xam ne nafsu kese la takki baaxut ate kon ma ngoog boo ko defee yow miy ñaani soxna waa kër gay lappi-lappi lànk ko defe affaire nan la fii la ginaar jaar ak kañe yi te nga bañ lu ñu am ci defal loolu danañu la may soxna incha allahu rabbi bu neexee yàlla suñu borom loolu moom obligatoire la nit mënu ko dëgërale bopp loolu man Moustapha Bassirou moom damaa xam la ca nekk ku mu neex nag nga isin ku mu neex jarbul te boo jarboo bu doxee waat ma fii ni ma Moustapha la nga ma waxoon nangam ak nangam loolu moom amul muskila ma fii ngay ñëw bëgg soxna di ko ñaani gars yi lànk di sisu di wër loo yow ci dëkk bi daa mën a nekk boobu da ngaa dellu ci alxuraanu karim rek soo ca delloo suñ borom fajal la say aajo ci barke Cheikhul Khadim ma joxewaat beneen boo xam ni maanaam day dox ci cangaay ubbiku ak raxas yaram cangaay bu garaaw laay joxe nag waaye 23 heures nga koy sangoo wala min mi amul benn heure boo ko sangoo bu du boobu da ngay wut ñetti doomi koko ngay wut ak 9 fooy niixma garabu niixma yi xob yi waxuma xobi ndaw de car yi waxuma car yi mag yeet maanaam garab am na car amaat beneen car bu ndaw xob bi doog a ñëw jàpp ci car bi nga wut ci 9 fooy nga def ci ndox mi ut 9 doomi limon def ko ci compos xorom sànni ca biir
yaa ngi dégg su ko defee nga xooj ko ci ndox mi mu fanaan nga di sangu pendant une semaine chaque 23h nga koy sangoo soo paree nga xam ni sangoo nga dara sëñ bi du alxuraan du tus xam-xam bu ñuul kukk la kooku bi nag doo ko toj soo paree kooku ji bu la neexee lekkal bu la neexee sarxel maanaam di nga ubbiku ba xam ne ubbiku nga te sa yaram dina set wicc aca ku mu neex jarbul 88 628 19 05 la des ci waxtu ma yëkkati ko sax bëreetut ndax maa ngi ci 53 ci minutes incha allah rabbi aca 88 ngay def 628 19 05 tax na xol yi tiit